waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan benn vidéo pour expliquer leen bu ngeen amee problème seen écran renversé wu maanaam écran Windows bi bu renversé wu daal maanaam ni ma leen ko mën a expliquer mooy écran bi nii lay mel par exemple su renversé wu nii lay mel day retourné wu bu ko defee yow da ngay am jaaxle doo ko mën a utiliser am na ñu bari ñoo xam ne sax dañuy yaakaar ne seen machine dafa panne alors que léeg-léeg li koy waral mooy. Da ngay par erreur da ngay bës yenn touche yoo xam ne ci clavier bi mooy waral écran bi renversé wu léegi nag loolu pour nga régler problème boobu lu simple la doon lu jafe daal parce que damay jot ay nit ñi may woo léeg-léeg bu ñu amee problème bi noonu xaw a jaaxle léegi da ngay ñëw fii combinaison bi ngay def bi ngay essayer mooy contrôle da ngay bës contrôle bës alt bouton alt bi ci clavier bi bës flèche yi benn nga ci bës. Mën nga ci essayer benn par exemple mën nga essayer flèche bi nekk ci kaw bu doxul nga essayer bi ci suuf bu doxul nga essayer bi ci gauche bi bu doxul nga essayer bi ci droite bi mais combinaison yi ngay def léegi su nekkee ne combinaison yi essayer nga doxut léegi da ngay ñëw fii beneen option bi nga xam ne moom boo ko defee dana régler problème bi mooy da ngay def clic droit ci écran bi nii comme ça nii comme kii bi ni mu nekkee nii bureau bi ni mu nekkee nii. Écran bi ni mu nekkee nii da ngay def clic droit nga dem fi mu bind personnalisé boo cliquer fi mu bind personnalisé su nekkee ne Windows 7 ngay utiliser man parce que Windows 7 laay utiliser mais bu dee beneen Windows tamit da nga mën a retrouver wu daal après nga ñëw fii ñu bind affichage après nga dem fi ñu bind modifier les paramètres de affichage modifier les paramètres boo ñëwee fii lu ci ëpp su renversé woo day nekk ci option bi nii soit paysage renversé wala portrait renversé léegi bu ko defee boobaa paysage ngay choisir boo choisir paysage. Cliquer ci OK rek affaire bi day daal di ñëwaat normal bu ko defee nga mën a commencer à utiliser sa Windows comme ni mu mel nii sa écran Windows comme ni mu mel nii actuellement. loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme explication pour ñi nga xam ne nii am nañ problème boobu seen écran Windows bu renversé woo ni ñu koy fixer de façon très simple maa ngi leen jaajëfal ñëpp.